لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما علق الخاتم الإمام في الأقل هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم
alhamdulillah asalaamaaleykum mbokki taalibe yi soppe yi xarit yi nga xam ne karaama ngeen ci Cheikh Ibrahim Niass man maa ngi leen di nuyu ñëwuma pour conférence leen dama ñëw nag pour wéy ci gàmmo gi waaye dinaa leen waxal rek Cheikh Ibrahim ak mag ñim yar ngeen xamee ci nag ki yare ak ñim yar loolu ci lay sànni ay baat topp gannaaw ga nag ñu dem noppalu ji ba borom xam-xam yi nga xam ne ñoom lañ jagleel géew bi ñëw Cheikh Ibrahim Mahmoud Diop conférenceal ñu Moustapha Guèye gàmmal ñu Babacar Thiam way lam yabi ak way yecc aju dafa jar yaakaar naa loolu rek doy na wante dama leen bëgg a wax ne Baay karaamam yim def ci Sénégal jar na ñiy conférence ci moom jar na ñiy takk rajo it di waxtaanee mbiram ndax Cheikh Ibrahim Baye Omar nittali na ma ne ma yónni na Baye Ibra Fall Koosi saako ceeb Baye Ibra Fall dem jëndi saako ceeb bi day ñibbisi asamaan si dal di rëdd xiin wi dal di sotteeku ndejoor ak càmmooy gannaaw ak kanam Baye Ibra Fall tooyut saako ceeb bi mu xenu tooyut loolu jar naa wax bi loolu kenn defagu ko fi de mu continué saako ceeb bi tooyut Baye Ibra Fall mi ko xenu tooyut bàyyi di asamaan si seel ko te taw baa ngi koy dikkee ndeyjoor ak càmmooy maag si Koosi nag xen nekkub ceebam tooyut bopp bi ko xenu tooyut ku ñuy wax Baye Ibra Touré ñi dëkk Koosi xam nañ ko ca mag ña la bokk ne Ibra waxal ma loo def Sëñ Ibra Fall tooyut saako ceeb bi tooyut te asamaan si taw na bi xur waa ngi fees foo jaarale waa ji ndeysaan ci tegginam ya mu ne jaarale wu ma ko fenn dafa nekk jaam boo xam ne dafa dem ci ndigalal sëriñam rek te ku wéy ci ndigal rek yàlla dimbale la xam na lam def loolu benn karaama la ci ñim yar te Baye Omar ne na ma Baye waxoon ne leen man Ibrahima de ñi ma yar xéwén nañ xaw ma yéen nag ñi ngeen de yar man nag may yar sëriñ si yéen sëriñ si yéen ay yar taalibe yi ma ne baat boobu bu ko muqaddam yi déggoon ne ko noonu dinañ toppatoo taalibe yi yar leen yar bu baax Baye Ibra Fall ngoog Baye Ousmane Ndiaye ci mag ñi Baye dafay firi alxuraan Baye Ousmane Ndiaye de toppul ñenn ci taalibe yi fu Baye tollu woon xaddameku bu fa sëñ Ousmane Ndiaye tolloo dina xaddameku fu mu tolli woon tafli bu fa sëñ Ousmane Ndiaye tolloo tafli ñu ne ko waaw lii nag mu ne Baye de buy firi dafay mel ni asamaaw boo xam ne dafay taw ci kaw suuf si asamaaw buy taw ci kaw suuf si dafay dékku ndox mi waaye ndox yaa ngay taaj ci xur ya man Ousmane Ndiaye nag suuf laa ci Cheikh Ibrahim waaye bi ma di suuf it may xur yi nga xam ne may taaxu ndox mi Ibrahima de taw googu karaama kenn dafa gut ko fi
ñii toppulu bu ñuy toppaloo seen daraja la ñuy toppaloo waaye ki ngay toppaloo nag foo jaaroon tafli mu jaar fa tafli foo jaaroon siqat mu jaar fa siqat foo jaaroon xaddameku mu jaar fa xaddameku kooku Sëñ Ibrahima rek moo ko def ci jamono. suma sëriñ nag ki ma yar te bàyyi yar ko mon ñang wax na leen ko bàyyi def ne ko Omar del dikk ci jàngu bi dafa mujj jàng dégg rekk la bët du koy xool xol a koy garde Baye Omar mu ne ma jëfandikoo lam wax la ko daree ci soraawu sicci ba ci lax la riiw lu bàyyi de jàngale maa ngi teew mu jël tànkam yu tedd ya teg ko ci suma lupp yi mu ne ma loolu dina la mu jël ngay jagganti fóode yi te kenn du ko dindi loolu def na ci ay karaama yooyu toog nañ ci ñaseen de jàngale de jàng ñun muy jàngale waa ji da ko tuddal baat yi mu am baat bu mu tudd mu ne ko du nii mu ne ko ah sëriñ bi maa ngi koy xool bi mu ne ko waaw waaye yow sa xool bi guddut suma xool bi moo gudd du nii mu ne ko sëriñ bi ah maa ngi koy xool bi mu ne ko li ma la wax sa xool bi guddut sa xool baa ngi xem ci tal-tal yi man suma xool bi paas na tal-tal yi mu nga jëm ci malakooti tal-tal ya nañ dem seeti téere ya ñu génnee téere bañ yaakaar ne cara baag ba nekk bañ demee fekk baag ba mu mel ni na ko Baye Omar waxee xool loolu ku ko fi defoon addinaa ngi lay kaw kawee di takk rajo yi da coow ci Cheikh Ibrahima def na lii addina yëpp a tëj ci bët Cheikh Ibrahima ne na ko da nga toog bi gàgganti fóode yi ca Mbiceen Waalo ci kër Baye Amad Buri Cubbu Njolofee na ngi teew dama déglu muy seetlu benn aaya pour am ci soxla Alaaji Xawaa ngi teew ñeneen a ngi teew ñu seet aaya bi gisuñ ko ñu ne Baye Omar aaya bii daal foog naa nekku fi mu ne leen aaya baa ngi fi ndax yàllaa ko wàccee woon te ba ko yàlla wàccee bi léegi xeegalaat ku ko kon aaya jàng fi seet leen ko ñu seet gisuñ mu ne jox leen ma kaamil bi ñu jox ko kaamil bi mu foro ñaari loxom ya jël baaromam ba teg ci dara ni leen xool leen fii ñu dal di xool foofa rek gis aaya ba nam ko waxee xool yow Cheikh Ibrahima ko def kon li fi Cheikh Ibrahima def ku ko fi defoon tey ñu ngi lay cëwee ñun ñu ne muut noppi tem def lu fi kenn defut kon nañ takk rajo yi wax mbiram tuddal naa la ñett de wax naa leen ne conférence bu ma waaye conférence yi bàyyi nag itteel na ma wax ay karaamaam te waxoon na ne suma escalier taalibe bu jëkk mooy dayob xutbu yi suma escalier taalibe bu jëkk nga xam ne mooy premier escalier am fi la xutbu yi daan xem loolu kenn waxagu ko loolu kenn waxagu ko Cheikh Ibrahima moom mos na de waxtaan ci siyaare ca Medina coow la bari lool surtout ci boori buntu kër ga bàyyi ne noppi leen déglu leen noppi leen baa man ma noppi dem ngeen dayo lool loolu Aliou Diagne ko ca teg bàyyi def ne xool noppi leen baa ma noppi Aliou Diagne teg te ne dem ngeen dayo lool ndaw sa ne ko wallahi ñes gumba Abdu yaa wax dëgg ñun ñoo dem dayo ndax ñun ñoo dem fa yàlla te ku dem fa yàlla xàgg nga fa dayo ndaw si jigéen laa wax de waaw ku ngeen gisagum taalibe bu jigéen boo xam ne dama gut ci néegam féem bàyyi wax mu tontu la dëppook alquran ak hadis yi yonent bi ku ngeen ko fee gisagum bàyyi kon kooku mooy waaja
am na benn ci suñ magi sëlmaxa yi mag mu ñuy wax Ibra Aram Diop tey ba Njuufeen la dëkkoon mu bàyyee ko fa dem yelwaan yi dëkk bu ñuy wax ñàppa balla léegi nag suñ ñi rek lay waxat ba mu yelwaanee ba guddi mu ñibbisi nag réer lii day na ko rajo yi takk bu baax maa ngi leen di wax affaire yelwaani réer xamut fu muy jaar muy dugg rek di tës rek defil ga ji rek dëggu di ji xaaj te bëggut yoon wi mu dal ne sama waa ji Cheikh Ibrahim Niass yow yaa ne woon ana nafsu wal afaaqu ma ra'aytaha tarani fa inni kullu min indi rabbi ana nafsu wal afaaqu ma ra'aytaha tarani fa kullu min indi rabbi mu ne yow day yow yaa ne woon man may bakkan yi may gox yi loo gis rek man nga gis sab taalibe sab soppe mu ngi réer amut ku ko gindi xamut fu mu jëm léegi nag dama bëgg nga gindi ma teg ma ci yoon wi rek waaye ñëw ci kanamam rek fukki xel wax xëy lii fukki xel wax di ko moyale ga ci benn dagg yoon wa mu xaw ak moom ak yoon wi xaw ak moom ak yoon wi xaw ak moom ak yoon wi ba dugg dëkk ba mu dégg xaj yi baw mu dal di tourné ci wàllu ndeyjooram te foofa mooy kër Ibra Aram Diop dal di ñëw ba ci buntu néeg bi mu jël xel wi rek kun ko ci buntu bi rek na nes kenn gisatu ko loolu kenn defagu ko tëdd ca Medina maa nga tëdd ca Kanu maa nga tëdd ca fu la soob di xetti li taalibe bi Selmaxa bu réer nga teewu xetam loolu kenn defagut ko kooku mooy Cheikh Ibrahim Niass ma bëggoon nit ñi xam liñ am suñ xamee liñ am nag dinañ xam niñ koy jàppee xam ko te xamoo ko nag musiba la kon boog fii ci jëppal xoona Baay Omar hubbi waxtaan wa ne ko Omar maa ngi ci lay bi dala déglu defee ko nan ko doon defee loolu it karaama la déglu leen ko bu baax Baay Omar mu ne may gàmmo Baay toog dama déglu may gàmmo Baay toog dama déglu ba bët set mu ne Omar la ma la jàngaloon de wëccoo ca dara bët set Baay Mbay ne ko Omar yow ci jëppal Baay toog ci néegam di la déglu ngay gàmmoo te wëccoo ca aw xaraf juumoo mu ne ko man waxuma woon di Baay moo doon wax ci suma làmmeñ te Baay di juum man waxuma woon di Baay mooy wax ci suma làmmeñ te Baay du juum loolu karaama la tubaab yi dañuy band ba de ay wëñ ak i weñ nga teg waxtu làqarte ko ba sës mu jeex waaye nit kuy catang yi nga band ci moom kooku Baay rek a ko man nit kuy catang yi nga band ci moom ma ne loolu Baay rek a ko man kon Baay defal nañu fi luñ ko waxtaanee te loo ci wax nag danga ko fekk muy dëgg ndax dafa am ñu ko dundee lii nag te ci lay tëjee sama waxtaan wi lii moom man la lii ma doon wax ñeneen la waaye lii pour man la dëkk bu ñuy wax kër Birane Khourédia ca Saalum benn waaye bu ñuy wax Baraam gañe ci politique bi ne moom du sabar dafay gàmmo jël si ma booba maa ngi door a ñibbi si ci daara ji xeer booba maa ngi toqi ma dem addina bi yëpp daje borom ndomb tànk yi yëpp daje ñu dalal ma toog ba 10 heures Baay Omar Jee bàyyi Baraam mi ma yóbbu woon ñëw ne ma
ay sama doom ji borom doom bu tànk yépp ñëw nañ fóode yépp ñëw nañ kenn desut mbaa doom doo dem ba guddi gi xaaj nga dem ba 3 heures li nga jàngoon jeex te nit ñi duñ am fuñ tëri mbalool du la dal ma ne ko baay mu ne ma ñes ma ne ko ñi ñëw ndax yow ba nga àndeeg baay ak léegi baay mos na laa wax loo gisut mu ne ma déedéet lum ma mos a wax rek teg ñaar sa bët ma ne ko nag ñi ñëw fekk si huñ ma fekk si huñ la fekk si huñ ko oti gàmmo gi bàyyi leen fekk si te bàyyi moom dina toppatoo boppam te bàyyi nag géew bu mu toppatoo boppam booba géew dina mel nam na géew ya daan mel ma ne ñi dikk nag déglu si huñ ma bàyyi rek moo fi taaj boppam de wax ak boppam bàyyi rek moo fi taaj boppam de wax ak boppam est-ce que yéen a ngi déglu may wax bu baax ma ne bàyyi rek moo fi taaj boppam de wax ak boppam ma dal gàmmo ga ca lam ya ba kay fa mat hii naka may tagee li nan ñeexal ka nga xam ne xadimu saraaho ba ki néegab déngëréem ba ci nii rek ma nekk ca noona balaa fajar de jot xaj seeguma ci rañaan ni te fajar jot na te foog naa gàmmoo ci fajar la xem ilimaan jane ma hey doom bi nga fii ñëw barki démb ñi de la xommat de gàddu sa njite yi gune yi di la yóbbu ci kër yi nga toog réer ñu ñeenti xat rek indil ñu xam-xami way jëkkër way mujj loolu jàngoo ko sa dund bi ilam rek lañ la wax rek nga dal di xam waaw loolu ko ngeen gis ko mu def ko ah kon kooku mooy càppaacoli kon boog yaa ngi bëgg a indil coono sama secrétaire baa ngi may fàttalil karamay bàyyi rek laay wax ndeysaan dafa am ci Kaolack benn taalibe baay bu mag ñi xam nañ ko nange jomba na la tuddoon mu nga dëkkoon marché bu ndaw moo daan wax ne Babacar Thiam ma ne ñas mu ne billaahi laa ilaaha illaa huwa su ma ne woon ëllëg jant bi du fenk jant du fenk taalibe baay laa wax de mu sant ñëw moom moomu nag mu dugg saxaar di tukki ba mu duggee saxaar di tukki rek ba ñuy àggat génge neew rek taalibe bi keneen tappaas ko nee suma sëriñ mooy jëkkër yi góor ñi naa ngeen ne ko ha wax nga lu mag mu ne ko suma sëriñ mooy jëkkër yi góor ñi laa wax naa ngeen ne ko gaaw nga waxal ni sa sëriñ góor la rek waaye daane ñëpp de seen jëkkër yombut mu ne ko yow mi terante la mi de wax ci laajuma la yow laa wax sax mu ne ko indi nga coow nag indi nga coow nag mu ne ko man nga mu ne ko yow laa mu ne ko saxaar gaa ngi daw ba nekk ci ëllëg léegi man ak yow ñu seet nag ku ci sa sëriñ gën a do góor man dinaa ko taxawal ci ndigalal ki koy doxloo su boobaa départal ko yow ci ndigalal ki ko taxawloo xoon déglu leen ma bu baax nange daldi ne rëpp tànk yi ci saxaar gi ne saxaar gi ndax taxawal ci ndigalal ki lay doxloo yëg leen ne yëf yëpp ci ndigalal far bu jaami xoo lay dox saxaar ga ne rek benn sef sax doxu ko nit kan yi jóg de def ay testis lu nekk ñu ngi koy def dara xew taalibe booba nag commencé di jàng ay aaya ma ne aaya du ko lëpp aaya du ko doxal de walla boobu bu ko aaya di doxali far ju jaami xo ba moo faat aaya ja da génne ca lu gaañ a xamut saxaar gi taxaw rek gaañ yi kët ko ti rek te kët ko ti rek saxaar gi ne tekk na nga jooy ñooñu yàlla bu leen yàlla defalee sarangara ñu xeres pay bi na nga dal da jooy ne ko billaahi laa ilaaha huwa su duutoon ak xeres ñi nga xam ne xamuñ la de doxi seen yoon te seen yoon nekkut ci lii ni ko noonu saxaar gi fi lay fanaan waaye nag xerte naa ñooñu ne ay yow saxaar gi départal ci ndigalal ci la taxaw loo xoon saxaar gi départ dimanche la nag loola dimanche la ngeen déglu nag li nga xam ne mooy maalu saa yi ci wax ji nag mu ngi ñëw altine talaata àllarba alxamis aljuma naa ngi julli ci juma
kaamil na pëll ci néegam su gàttu suuf sa pied xet wa naan ko dux dal di jàkkarloog nange rek muuñ ko muuñam ma ngeen xam ne ko nange bul taxawal ci saxaar yi tubaab yi xamuñ li ngay def de waaw taxawal saxaaru tubaab ci xàll bi ku ngeen gisagum ab taalu dem def ko ku dul bàyyi moo tax moo fi man ak beneen waaye na dinañ ci gis nag xanaa ñu julli bopp ñu julli dellu karaama yaa ngi fi jeexaguñ waaw ñu julli bismillah waaw ñu continuer léegi maa ngi leen bëgg a wax beneen karaama boo xam ne tey ba mbiteen la feeñee woon Baye Ahmad Tidiane bi tey ci xalifa yi Baye yi la bokk ci moom laa tarbiya dafa tarbiya as ndaw si ñuy wax soxna Xadi Caam moo xàgg ci fànnaaw nag xaw yoona kër Biraan bi tey jaan ne ko ca pit mat bàjjan Xadi Caam ciyee jaan ja da ko foyee da kóol ci baaroo bi naan ko caam yow mattoo fii lu mooy sa bopp da ko càkkaayoo matt sa bopp fa jar càkkaayoo kenn lugut ko loolu kenn dafa gut ko fi ku jaan mattoon ku du taalibe baay da nga xam ne laal dara laal na la de ca Medina Mbaba Baye Cissé tarbiya ku ñuy wax Babou Silla nag mbokkam yi yépp moom rek moo ci tarbiya te lu garaaw a ngoog foofu la karaama gën de feeñee muy fannaaw nag dem ci mbokk ya Babou xamut loo xam yàlla anam ku dóor boppam mbokk yi ne ko xëy yaa mën a wax lu nekkut yàlla doomu aadama ngay doomu aadama de bëgg de bañ naan may yàlla waa baax na léegi fourneau baa ngi nii tàkk dañ ci doon passé su fekkee yow yaay yàlla moom safara du ko laal jëlal fourneau bi ñu muy yeññeñe nga téye ko ci sa loxo ñu seet ba xam yaay yàlla am de baabu xemut ci téye fourneau ba de te mu ngi rastaw mu ngi peñewu kawar baabu jël fourneau ba rek mel ni kuy jóoroo sam ndox rek dalee ko ci kawar ga waaye këriñ bu jub kawar ga rek fayal sa bopp te kenn du la laal këriñ bu jub kawar ga rek fayal sa bopp te kenn du la laal ba këriñ yépp jeex mu jël tànk ba nag dëgg ko ci këriñ li ne hey ku mënut li le xamoo sëriñ moo tax Ibou Diouf mu ne lëndëm ci kaw lëndëm tala saw xaw nañoo dee ci neen yaa ñu xadool yaa ñu xedde Sëriñ Barahama lëndëm ci kaw lëndëm tala saw xaw nañoo dee ci neen yaa ñu xadool yaa ñu xedde Sëriñ Barahama dégg ngeen lii nag moom man la waxoon naa leen beneen maa ngi leen di indilaat beneen Baye Omar def ma ne baarukat yi dañoo ranq ren nag dama bëgg nga ñëw ci tribune bi jël micro bi téye baaru di jiite ko mooy xam ma njëkk a dugg tribune
ma jël rajo bi da ko jooroo am fiya boo xam ne booba sama baat bi fu ma neex jëmale kaamil dama déglu rek kontaan lool nag ci baaru bi ba yàgg mu ne gees addi ne ko waaw